ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakoram ba ak képp ku mel ak moom di nuyu mbokk insaan à travers BLD TV nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafila koor dañ ci ànd ak yéen ci Xurratul Ayn ak Naylul Awtaar muy ñaari téer yoo xam ne Sëriñ Suhaybu moo ko bind bi olof la bi arab la ñu fas yéene indi ñaar yëpp. Sëriñ Suhaybu nee na guddik juróom-ñeenteel ka ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak Tabaridaa ñetti yoon ak Qul huwallaahu ahad benn yoon des na ko ci bindal tiyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcce ne ab kaamil te des na ko ci bindal tiyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam da ko yendoo woor fanaana koo julli te des na ko digal ñaari malaaka yi ñiy far ay bakkaaram di ko bindal ay tiyaaba ba bis penc ba yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a dor dana ko musal ci saytaani ak njàqar yépp te bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñ gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo te des na ko ubbi juróom-ñetti bunti àjjana mu dugg ci bu ko neex te deesu ko xisaab kon ñi la ko waxee ci Xurratul Ayni bu dee ci Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati taasiati min shahr ramadan man salla fi laylati taasiati min shahr ramadan arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihata alkitaabi marratan wa tabat yadaa abi lahabin salaasa marratin wa qul huwa allahu ahad marratan a'taahu allahu tabaraka wa taala sawaaba saabiriin wa shaakirin wa lahu min al ajri kaman qara'a kitaaba allahi tabaraka wa taala alladi unsila min as-samaa wa kataba lahu ibaadata sab'iina sanatan saama nahaaraha wa qaama layaaliha wa amara allahu tabaraka wa taala malakayni yaktubaani lahu alxasanaati wa yamxuwaani anhu sayyi'aati ila yawmi alqiyaamati wa yaqbalu allahu tabaraka wa taala salaatahu wa sawmahu wa kaana lahu wa yaqbalu allahu taala ويقبل الله تبارك وتعالى صلاته وصومه وكان له وليا ونصيرا ولا يضره أحد ويصرف عنه الهموم والأعذان وعرق الشيطان ويقوم يوم القيامة آمنا من كل شر مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ويفتح له أبواب الجنة الثمانية fa yadxulu min ayyiha saa bi xayri xisaabin nii la ko indee kon gis nga ni mu amee solo moom naafila gi te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na képp ku dem ci jàkka ci mbooloo julli fa sunu borom dalay bindal yoolub ci koor gi dalay bindal yoolub ku fanaane naafila guddi gépp kon nañu dem ci jàkka yi bu ñu ñëwee def naafila yi muy leer ci kaw leer nuurun ala nuurin mbokk mi Cheikhul Xadim nee na waxtu xëdd waxtu dog bul jël lu bari lekk ba sa biir na fodd ndax nee na ku lekk lu bari naan lu bari nelaw yu bari rek te ku def loolu nag yaag bàyyi ma yéen yem ndax yiw bu bari raw na la am na ci ñooñ bu ñuy xëdd wala ñuy dog li nag waroon a lekk la ñuy lekk ba seen biir na fodd su ko defee nag seen xol leneen moo cay nekk lu dul tudd yàlla ak di naafila
su ko defee nelaw rek lañuy bëgg bu ko defee nag nee na doo am benn tiyaaba benn saab doo ko am ci naafila guddi te yaa ngi woote woo woor yàlla nañu yàlla musal ci woru ak loru nii da ko Seexul Xadim waxee ca Masaalikul Jinaan ca Tafsiru Subaan kon yàlla nañu yàlla defal dëgg koor defal ñu dëgg nag ñuy taxaw guddi gi di naafila luñ mën ci naafila rek nañ ko def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى